li xewoon daaw ji ak signaux télé yi ñu coupé woon nga xam ne loolu réew mu commencé am rek mooy recul démocratique am na waaye tentative d'instaurer une dictature am na parce que ku bëgg a noot nit ñi rek da ngay bañ ko wax wala ku leeral muy lu ñuy naqarlu di ko ñaawlu en tant que sénégalais di wax tamit ni vous avez tout notre soutien en tant que acteur politique, en tant que citoyen sénégalais. Si je dis man ak ñi ma njaboote ñëpp la waaye mën naa ne vous avez le soutien de tout le Sénégal tey amul Sénégal bi rafet bi amul tout le Sénégal Walfadjri a le soutien te gis nga loolu moo ëpp solo loo gis ci àdduna te oustaz wax na ko groupe boo xam ne am na identité am na personnalité ba pare mu leer ni li ngay def du tee bis boo ko delloowee te signal bi mu nekkaat fi mu nekkoon defe naa saa yi defee lu mel ni da nga koy dooleel di ko firndeel mooy diggante démb ak tey ñëpp a ngi wax naan 1 million d'abonnés pour Walfadjri man dama naan 5 millions d'abonnés sax pour Walfadjri parce que c'est la meilleure réponse ci yu mel nii la meilleure réponse bu peuple bi mën a andi ci yu mel nii wan nguur gi nit andu ñoo ko lii ngeen def mooy li bëri ci askan bi wala li ëpp ci askan bi ñëw abonné ci Walfadjri gën koo jox doole wane ni ligne bi mu nekkee nii peuple bi la fi taxawal te peuple bu seetaan ko néewal doole. kon monsieur le président directeur général ñu ngi leen di masawu di leen encourager ci taxawaay bi ngeen am ci réew mi. Walfadjri groupe bu ñu war a pousse la parce que xool ci ki ko taxawal ak li tax li ko taxawal a jóg waaye xool ci yéen ñi nga xam ne ndaw ngeen mënoon ngeen nekk des fa ngeen nekkoon peut-être li ngeen fa amoon ci liggéey ak li ngeen fa mënoon am ci gain ci alal wala ci leneen mënoon na ëpp foofu parce que même ñun ñii sax du nga xam ne du ñu nitu presse xam nañ ni gérer un groupe de presse au Sénégal la cay jafe-jafe moo ci ëpp la ca des ñëpp xam nañ ni métti na ñëpp xam nañ ni moyens yi léeg-léeg dina jafe ndax ni ñu organiser système bi pour war a mën a rek affaiblir presse bi surtout nag ki nga xam ne mënuñu fexe ba mu nekk ci seen waaw ba mu doxal li ñu bëgg ni ñu doxalee ñëpp xam nañ jafe-jafe yi nekk ci groupe de presse man de nekk yoruma groupe de presse waaye xam naa ni weer dina jot ngeen am jafe-jafe fay ay salaire loolu moom umpale wu te xam naa ni dañu waroon séddale ci alal réew muy financement yi nga xam ne financement public la ñoo ko jox presse bi léeg-léeg ku doxul li ñu bëgg nga doxee doo ci jot wala li nga ciy jot dina néew dina dem ba nit ñi sax annonceurs yi sax duñ la ñemee jox ay annonce parce que ragal nañ bu ñu ko defee nguur dal seen kaw muy lu jafe-jafe kon su ngeen bàyyee leneen ak leneen feneen ñëw ne da ngeen di relever défi bi nga xam ne seen waajur fa la ko bàyyi woon bu ko yóbbu fu gën a sori dañ leen waroon jàppale wala waaye waruñu leen essayer ñëwal doole yow ak ñi ngay liggéey ñëpp nag muy kilifa yi nga xam ne kilifa bu wàcc lañ waaye agent yi fi nekk di liggéey it kon ñu ngi leen di masawu wax leen ni vous avez le soutien et la reconnaissance des Sénégalais parce que man li ma gëmee ni politique ku ko def ni nga ko war a defee jaamu yàlla noonu laa gëmee ni média ku ko def ni nga ko war a defee jaamu yàlla la man loolu laa gëm kon ñi woo Sénégalais yëpp nag ñu nekk aux côtés de Walfadjri comme ils l'ont toujours fait à chaque fois que Walfadjri a traversé des épreuves comme ça tout le peuple sénégalais a été présent maa ngi fàttaliku am na lu fi amoon mais nit ñi frais la ñu fàqe koy ñëw fii jour boobu moom kenn xajuloon fii donc loolu wane na ni reconnaissance peuple bi moo ëpp solo lépp ñi def lii bu ñu sañoon démb caméra Sénégal yëpp
micro Sénégal yëpp ñu ngi ko branché Thiès kenn waru wane feneen wala leneen ñoom loolu mooy seen mais àdduna mënul doxee noonu rax si dolli mënuñu ne Walfadjri dafa wane lu mu war wane ndax tey guerre sax Ukraine sax guerre bi nu mu tàng-tàng ay journaliste nga fa di wane àdduna bi yëpp dafa xew ñun ñu nekk suñu biir réew lu mel noonu am te mënoon jur ci réew mu doy waar mais dafa jaadu wóor na ma su doon France 24 fa nekk di ko couvrir kenn dagg signal coow sax du am waaye complexe yi ñu am tey média sénégalais wane na ko ñu dal ci kaw loolu nag ñuy ñaawlu la en tout cas di leen encouragé di leen massawu di woo sénégalais yëpp ñu jàppale Walfadjri ñu taxaw ci wetam ñu marqué la solidarité à Walfadjri parce que dañ koo jaay doole dañ koo bëgg a noot dañoo bëgg a tëj làmmiñam wala ñu fexe ba lu muy wax rek na jëm ci benn boor te loolu fu mu am rek mooy génn nañ ci démocratie dugg nañ ci dictature kon loolu lañu bëggoon wax ci kàddu gàtt en tout cas di feddali suñu solidarité di dellu rendre hommage à suñu kilifa yu ñëpp di Alaaji Seydi Lamine Niass ci taxawaayam ci Sénégal léeg-léeg dara am nga gis ci réseaux sociaux yi ñëpp ne Seydi Lamine Niass manqué na fi léeg-léeg dara am ñuy wax loolu amaana sëñ Cheikh du exactement le même style parce que duñ ko gis mu génn wax waaye au moins organe bi moom fa mu nekkoon mu ngi foofu ba léegi te loolu am na ci solo